mooy beñe coco à l'orange bi nan defar patam ay ca am nañ farine 2 kilos moom levure kese lay am xamee ma def si ñeenti levure mais may ma meewam kii andi kii ma jël kii bi ndax li nga sotti nii suukar si ñaata la 500 grammes rek dina baax waaw 500 grammes suukar dina baax ci 2 kilos yi xam ngeen lu tax sirop bi ma def nii sirop bi fii la jëm si donc doo ko suukar ba mu sax saako bi mujjee parce que sirop bi ngay sóoraale dégg ngeen ay te def naa ñeenti levure def sirop def ci suukar libre may ma fii tuuti neen andi kii bi da ciy def zeste d'orange yi fii la jëm si parce que bu ma nee beñe coco à l'orange fii la zeste yi jëm si ma daal di ciy def benn muscade ma def ci tuuti pincé sel yéen a ngi suivre dégg ngeen ma def essence lait ma def essence vanille ay sa bi jël sa wàll jox ma fleur d'orange bi ma def essence coco parce que beñe coco à l'orange laa wax ma def fleur d'orange tegaatal ko daal di xoos benn muscade mais lii sa daa bëri mën nga ko wàññi tuuti wala nga bàyyi ma utiliser après ñu dool yi ak tuuti lait concentré sucré ma def ci benn xaaju lait concentré non sucré may jox na ma ñeenti nen ma sotti ko ci wax maa lu des bu des wax maa lu des levure def naa ñeent parce que 2 kilos donc def na ñeent sirop ba fleur d'orange su nekk ni beurre bi rek laay xaar mu ñëw ñu daal di def beurre léegi soo gisee ni may mélanger ba pare soog a def tuuti beurre bi c'est parce que damay bañ mu fekk fan nen ya xam ngeen jikko beurre bu tàng doonte tàngul nag ça va c'est bon dem fekk dem togg nen ñu omelette ko ci biir beñe bi loolu laay bañ léegi ma daal di def beurre bi ay ja xam na tàng nag ay ca beñe bii nag beñe bu ñuy dër la donc beñe bu dëgër lay doon dégg ngeen est-ce que lii metti na est-ce que lii metti na lu metti na gis nga ñu def consistance bari na parce que après boo koy dër nga dafa xaw a tombante toujours boo tegee sa ko da ngay gis ni pot bi tombante gis na maanaam loolu mooy wowul koŋ desenu mooy la ci biir mais comme que boo koy dër da ngay xel di wis farine su woowee koŋ say beñe du neex nii la war a mel
gis nga nii la pat bi war a mel nii. Vous avez vu nii la war a mel. Vous avez compris? Vous avez des questions? Nii la vous avez des. Sirop d'orange bi mooy jëm ci beignet coco bi nga xamante ni bii dañu koy àll léegi pour 2 kilos orange yi nga xamante ni bii vous vous retrouvez avec pratiquement 1 litre 500 de jus ngeen def lii bëri suukar dégg ngeen lii bëri suukar sirop la moo tax dégg ngeen ngeen defee lii bëri suukar. bu ñu defee tuuti vanille def tuuti essence coco bu ko yàq parce que coco la ñuy ñëw enrobé ci kaw donc dañuy def tuuti rafetlu coco ci orange bi. buñ ca yem nga laal ci tuuti muscade essence. dégg nga boo mu jël dégg nga bu dee sucre vanille. xaajoo bay tey sax xaajoo ko koy tey ay te ñu def tuuti fleur d'orange. léegi ani kii ani soom kii ma jël ci du tay nii rek ci geste bi def ko ci sirop bi comme que coco beignet coco à l'orange lañu wax orange bi dafa war a saf donc orange bi ngeen di gis tamit te beignet ba lay ñu demaat parce que dafa war a saf beignet war a saf coco waaw loolu moom mënul ñàkk léegi nag fi mu nekk nii dama yor gaz bi la loolu la war a mel ay ko nii léegi nag dañuy defar beneen pat bi rek daal di ñëw commencé jublu nag ci saaf beeg dër beeg yooyu parce que dër yi moom mooy jël temps saaf bi yëpp dër bi moo ciy jël temps. Mani ko jël leen booba saaf. sama kër bi moo nekk noonu. oy ma defal ko ci kii oy